mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah daara soxna Kanni Touré di jàngale alquran ak yar ci diine ci ndigalu famille Thiamène ci njiitu Moussa Thiam Serigne Mbaye Thiam al oustaz Omar Thiam oustaz Cheikh Ahmad Tidiane Cissé ak ci ndigalu Cheikh Souleymane Ndiéguène daara soxna Kanni Touré moo leen di woo ci conférence tarimu alquran ak sargal ndokkeel booleek jox lijaasa maanaam diplôme fukki xale yi mokkal alquran ci daara ji ci atum 2023 bi ñu leen di woowee xaafizul quran ak xale yi nga xamante ni wàcc nañ téere yàlla bi jëm ci mokkal bis boobu nag di tombeek dimanche 28 mai 2023 foofee ca terrain Fadia Parcelles Assainies à partir de 9h maanaam bu 9h ci suba jotee la conférence bi di door bis booba nag daara ji muy ko yëgal ñëpp rawatina association islamique ci njiital daara Cheikh Souleymane Ndiéguène di ci woo waa Fass Serigne Omar Sakho di ci woo waa fédération nationale di jagleel ci woote bi imam oustaz Saliou Wade président Golf Sud imam Talla Diop secrétaire général Sénico waaye ñu ngi woo oustaz Mansour Samb secrétaire général bu fédération bi surtout maam Diawo Mbay waaye di ci woo tamit ndayu daara Géejawaay association taalibe am na yaay di ci woo waa alfiqhu wal fuqaara di jagleel woote waa cité Fadia ca bopp ba imam Mouhamad Ba di imam ba daara ji bi ngi woo ummu maam Jaara Fall ak parents d'élèves yëpp baw ñu kenn waa Amérique waa Gambie waa Kaolack ak waa Ndakaaru fàtte wuñu kenn waaye nag daara ji du fàtte mukk njabootu soxna Mariama Thiaw ci Kaolack ak usratu Thiamène ak daara oustaz Alioune Thiam ak sunu xarit sunu soppe al Ibrahima Fanne di ko yëgal waa aar daara ci njiital oustaz Makhtar Sarr oustaz Mohamed Thiam nee na mu ngi woo ay goroom waa Taïba Niassène bis boobu nag di yamook dimanche 28 mai 2023 foofee ca terrain Fadia ca Parcelles Assainies bis bi nag mudir oustaz Mohamed Thiam di jiite daara soxna Kanni Touré nee na mi ngi koy tuddee maanaam parrain ba mooy oustaz Omar Thiam daara Cheikh Souleymane Ndiéguène bis bi nag programme bi nii lay demee 8h30 ba 9h mooy mise en place maanaam dalal gan yi defar bërëb bi 9h la ñuy door njàngum alquran ci élèves yi nekk ci daara ji ba 14h30 nag ci la xaafis yi wala dugg ci jataay bi 14h30 ba 17h30 nekk njàngum alquran ak discours te ñi koy amal di élèves yi ba tey 17h30 nag ba 18h ci la xaafis yi di jàng ak ñi mokkal ak discours parrain ak ñenn ci autorités yi bu demee nag ba 18h30 maanaam ñu gërëm askan wi ak parents yi ba noppi daal di jeexal programme bi mbokk yi képp ku bëgg a jokkook daara soxna Kanni Touré ngir xam daara ji yan programme lay jàngale inscription ba ak nekkin wa baa nga bëgg a xam bis bii di conférence bi boo ci bëggee ñëw wala def ci sa doole wooteel ci 77 775 26 52 wala 78 630 77 42 ba 76 226 53 92 képp ku dégg kaddu gi ci bande annonce bi xamal ni mooy sa woote mooy sa invitation